yaay maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay maa fi. tur bi naka la. Fatoumata Diallo. Mama Fatou aawo nga wala ñaareel. aawo laa. d'accord Mama Fatou tey ñu dégg aawo boo xamante ni dafa jël doomu ñaareelam daal di koy tëmbal ci teen yéen aawo yi ban jàngat ngeen ci am ak ban gis-gis ngeen ci am. gàcce rek bu bëggee dégg dëgg moom gàcceel nañu ñun aawo yi man de man sama ñaareel bi mu juree doom xale bi mu doonee liir laa ko yore moom dina jaay restaurant bu xëyee nampal tëralal ma maa yendoo xale bi maa yore xale bi ba mu mat a sëy maa ko maye mu sëy du sama turandoo sax waaye sama doomu ñaareel la man waaw yaay ji da doon liggéey bu xëyee jox ma ko ma yendoog moom ba ni ma ko maye mu sëy dara mas sa ñaaw moom tam wax dëgg yàlla mosuñu am benn problème suñu diggante waaye xale bu jigéen bi lii mu def moom billaay gàcceel na aawo yi de gàcceel na jigéen ñëpp. mais yéen mag ñi nga xamante ni yéen a ngi defar di nekk seen i biir kan seen aawo seen ñaareel ci biir kër bokk ndey bokk baay xale yi nu ñuy sëyee léegi xëppante asib dugal sa doom ci teen ak yooyu yëpp tey naka ngeen di jàngate situation yi. situation boobu baaxul moom boobu moom baaxul fu ñu ko jëlee moom war nañ ko faa delloo ndax jëmut kër ndax ñun ñi seen yaay ak seen maam yi sëyewuñu nii de dañ doon defar ba mu baax. man sama yaay doomi wujjam maam lañ ko doon wax xam nga loolu ànd boobu rafetoon na kon nag xale jigéen noonu lañ war a tañ bàyyi seen jalousie bi li yëpp fiiraange dong la dañuy wax rek waaye fiiraange la ki def nii doom bu jekkoon ndey noonu la koy def kon nag loolu moom safuta wax xale jigéen nañ bàyyi loolu tañ seyte yàlla buuru rek tax tañ xam ne wërsëgu góor xajul si benn bopp jigéen sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne moo tax ñu binduñu yoroon na juróom-ñeent kon nag ñun ñii waruñoo ba ñeent yu ñu sas nañ xam ne góor des koy bokk wërsëg góor xajul si bopp jigéen kese benn kese non. xajul ci bopp jigéen. mu am ñeent daal. ñeent yi kay mooy dëgg moom bu ko antanee na ko def bu fekkee mënta yemale itam mën naa yem si bennam waaye ku yàlla nattoo wujje itam da nga xam ne yàlla moo la ko teg te nga gëm yàlla nangu dogal waaye ñu tudde la doom. nga ñëw jël ko sang ko ba mu set mu lay xool nga koy xool xale bu ndaw liir nga xool ko ba mu neex la yaa xam noo ko ree vraiment man ñaawlu naa ko de ñaaw naa fu mu yem moom li mu def fa la commencé di dem billaay wallaay tallaay. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di rafetlu kàddu yi merci beaucoup. jërëjëf waaye mucc xëy na yàlla teral leen sàmmal leen boppam làq leen fu yàq yàggut dara jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kontaan nañ.